encore une fois je le dis et je le répète. fii ak 5 ans Ousmane Sonko n'a pas d'adversaire politique on n'aura pas d'adversaire politique au Sénégal. pourquoi. amul. lu tax. amul kenn ku mën a défier Ousmane Sonko ci politique Sénégal jamono ji déedéet xanaa da ngay def sa simb rek waaw. def sa tànn béer rek. waaw génn jibile gulu mais un homme politique de la trempe de Ousmane Sonko amul ku koy opposé Sénégal ndax xam-xam la indi ndax révolution la indi ndax souveraineté la indi ndax discours de rupture la indi ndax espoir la suscité kon ku mel noonu nga bëgg ko opposé wu te yàlla ànd ak moom nag faf wax dëgg yàlla da ngay perte temps yow génneel def sa simb def sa nangam waaye li gën nag li ñuy xaar ci ñoom mooy boo gisee état def lu baax neel baax na. boo gisee état def lu baax non lii c'est à féliciter. boo gisee état def lu bon nag taxawal d'accord ci nga non d'accord ma ci. man mii li may ànd ak ñoom ñëpp xam nañ ne sax man je suis dëgg sama